salaamaaleykum la famille, j'espère que yéen a ngi am jàmm ju baax a baax voilà donc ñëwaat nañu pour une 4e vidéo ci thème bi nga xamante ni moom la doon développé fan yi passé muy les réserves stratégiques de Bitcoin. Exemple de réserve de valeur du Bitcoin. ma leen di fàttali aussi bu nekkee da ngeen di doog a dal ci vidéo bi n'oubliez pas ngeen abonné activer notification yi aussi bu nekkee lépp lu dem ci wàllum crypto-monnaie ak entrepreneuriat ak aussi investissement yitteel na la abonneel activer notification yi ndax fii duñ ci waxtaane lenn loo xamante ni jëmm ci loolu. alors exemple de société yi nga xamante ni ñoom ñoo yor li nga xam ne mooy des réserves de valeur de Bitcoin. Première société bi nga xamante ni moom lañ njëkk a tudd mooy biñ naan MicroStrategy. donc MicroStrategy c'est une entreprise boo xam ne c'est une entreprise d'analyse commerciale moom ay analyse commerciale lay def donc moom moo yor bokk na si ñu yor la plus importante réserve de valeur depuis 2020 donc moom depuis 2020 bokk na si entreprise yi nga xamante ne ñoo ëppale li ñu yor ci ay bitcoin comme réserve de valeur. donc moom depuis boobu ba léegi mu ngi continuer di jënd ay bitcoin jàpp na ni bitcoin ak aussi les crypto-monnaies ñoom ñoo gën ci li nga xamante ni mooy réserve de valeur par rapport à li ñu naan les liquidités par rapport aux monnaies fiat ak yooyu noonu. donc voilà en mars 2025 MicroStrategy yor na si li ñu naan 499 096 bitcoin donc ñu koy estimer à une valeur de 42,9 milliards de dollars. lii du ay caaxaan les crypto-monnaies ak aussi le bitcoin entreprise bi naan MicroStrategy moom yor na des bitcoins boo xam boo ko évaluer si réserve de valeur mu ngi toll ci 42,9 milliards de dollars de milliards et des milliards en francs CFA. MicroStrategy moom mooy nekk numéro 1 des entreprises yi nga xamante ni carrément ñoom gaal nañ li nga xamante ni mooy des réserves de valeur. dañuy dugg si beneen exemple muy beneen pays boo xamante ni moom exactement bokk na si pays yi njëkk a def loolu ci le monde des crypto-monnaies. le pays bi ñu naan le Salvador. donc le Salvador moom est entré dans l'histoire en 2021. Salvador moo nekk pays boo xamante ni moo njëkk a validé ci li nga xamante ni mooy le bitcoin pour mu nekk ay monnaie légale ci dëkk ba. depuis 2021 jusqu'à présent gouvernement du Salvador moom day jënd ay bitcoin di ko def li nga xam ne mooy les réserves de valeur. yëpp xam nañ ne Salvador moo nekkoon dëkk boo xam ne moo gën a doy waar bëri ay crime bëri ay bandits bëri ay gën. mais ba président bi ñëwee ba léegi muy président Salvador bi moom commencé naa changer la donne parce que ko dëkk bi commencé naa stable commencé naa defal lu bari commencé naa réparer lu bari ba adopté li nga xam ne mooy le bitcoin pour yëkkati économie dëkkam. donc en mars 2025 ba tey Salvador moom yor na li ñu naan 6105 bitcoin ñu koy évaluer à une valeur de 525 millions de dollars. aussi am na benn société bu ñu naan le Tether mooy ki nga xamante ni moo créé le stablecoin USDT. donc Tether mu nekk la société à l'origine du stablecoin qui est l'USDT moom moo créé stablecoin bi ñu naan USDT. moom yor na ay bitcoin parmi ses avoirs de réserve yor na ay bitcoin yoo xamante ni da ko garder dafa nekk ay réserve de valeur am. entreprise bi nga xamante ni mooy le Tether moom considéré na le bitcoin comme une réserve de valeur solide et fiable. moom nee na carrément réserve stratégique de bitcoin moom dafa wóor te mën nga see am yaakaar parce que lu wóor la lu solide la. voilà donc en mars 2021 ba tey Tether moom yor na li ñu naan 83 759 bitcoin donc pour une valeur approximative de 7,2 milliards de dollars. donc en mars 2025 boo dajalee bitcoin yi nga xam te ni société bu am na ko muy Tether comme réserve de valeur mu ngi àgg ci 7,2 milliards de dollars. loolu mooy les réserves de valeur de société boobu ñu naan Tether. donc voilà boo boolee loolu lépp nag mu nekk li nga xam te ni mooy quelques exemples société wala pays yi nga xam te ni am nañ ay réserves de valeur lii c'est juste quelques exemples. mel ne MicroStrategy bi ñu dem ci dëkk bi ñu naan Salvador. voilà beneen bi soog muy la société Tether. merci d'avoir regardé la vidéo jusqu'à la fin. te aussi boo leen nekkee ay ñu bees kenn ci wàllum crypto-monnaie ak technologie blockchain bu nekkee abonné ko leen n'oubliez pas ngeen abonné activer notification yi ndax loolu moo ñu may courage ñuy gën a mën a tourner ay vidéo mën a partager yi nga xamante ni mooy expérience yi nga xamante ni jot nañ ko xam tuuti ci wàllum crypto-monnaie.